kon soxna si wax nañ la turam askanam wax nañ la fan la bokk mi ngi bokk ci mbusoo bi kon Mbàkke ak Busa ñoo ko meññ boo xoolee Mbàkke ak Busa ñoo ko meññ boo ko toppee demet ba ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aliyu ma suñ Musaa Ka waxoon na ci ay bayit qaala shaa'iru law allahu saniyu Cheikh Musaa Ka radiyallahu anhu naasi man sallila mooy silsila mooy askan wa nee na nasabu sayyidatil karima soxna Jaara Buso ila sayyidinal Hasan najlu sayyidina Fatima boo ko toppee day dem ba ci Seydina Ali mi nga xam ne doomi Fatima bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Hasan di doom ji Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Mariama Ahmadu Mbakkiyu ne Mariama Buso te mooy soxna Jaara muy yaay Sëriñ Tuubaa te mooy Ahmadu Mbakki doomi Sëriñ Buso bi may waliyu da ko junj ci arab mottale ko ci wolof doomi Sëriñ Buso bi may waliyu Mariama Buso mi yaay Ahmadu Mbàkke te mooy Sëriñ Tuubaa kooku mooy doomi Sëriñ Buso bi mi nga xam ne aw waliyu la loolu bëgg wax waye bint Ahmad Buso bi Qudaat saahibul uruba Muhammad ibnu Ahmad najlu ali muntami la Ahmad kon noonu la doon wax ci way wa wax nañ la tur wa wax nañ la askan wa gannaaw yaatu na boo ko toppee demet wax nañ la kan mooy Jaara Buso mooy soxna Jaara Buso mooy kan wax nañu la ko wax nañ la askan wa ci kaju Buso bee la soo ko toppee demet ba ci kër Seydina Hasan mi doomi Sayyidatina Fatima di doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demet soxna Jaara Buso bi nga ko waxee Poroxaan la dëkkoon bàyyi ko xel Poroxaan wala ci Minanul Baaqil Qadiim sëñ Basiir dana ci wax ay détails yu yaatu sëñ Basiir moo fa neewoon ñu digal ko sanc ga ak defar ga sëñ Basiir bari woon daan fay dem lool léegi wax nañ la tur bi wax nañ la sant bi wax nañ la askan bi fa mu bokk wax nañ boo ko toppee ni mu mel ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom soxna Jaara moom ne mbaaxam gi danañ ci ñëw wax na ne jigéen ju jara roy la jigéen gu baax la moom doon solo bu ñu ko temps bi mayee dañ ci ñëw wala yeneen jamono dañ ci ñëwaat ci yeneen audio dañu ci ñëwaat ndax nam doon solo am na nekkoon kër jëkkër ji yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat ñaataat la dund ak nam doon def ak yooyu jàngale alquran jàng xam-xam ak bind kaamil yooyu yëpp wax nañ ne def na ko xëy na danañ ci ñëw yeneen jamono dañ koo tàmbali pour détailler kon xaqullahi taala fii faalu mawliduha kon jógee nañ ci maanaam jëmmi turam ak askanam ak juddoom ak fam sosoo lañ bëgg wax soxna Jaara mi ngi juddu ci atam 1833 am na ñu ne ci 1833 mooy junne ak juróom-ñett téeméer ak fanweer ak ñett mooy miladiya am ñu ne 1249 mooy junne ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent am ñu ne hijriya mi ngi tolloo 1250 xam nga kay hijriya mu dafa dem 1249 xam nga 1250 atam junne lañ bëgg atam junne ak ñaari téeméer ak juróom fukk
xam bu ne junne ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent fi baladi al Mbusoobi googu am ñu ne taman waqiila al Waaqaa fi Jolof xam ñu ne Jolof la xam ñu ne bàyyam ñi ngi jógee ci dëkk bu ñu wax Gollare ci pegg Fuuta Tóor ay bàyyam foofu lañ jógee in abaha ataw min biladi Golore xarbu Fuuta Tóor mooy xarbu bu mooy jege waaye madinatul Waaqar fi muqaatil Budur bi iqlim Matam dafa am ñu ne dëkk la boo xam ne mi ngi nekk région Matam waqiila inna waladat fii Mbàkke Bawol am ñu ne Mbàkke Bawol la juddoo walakin raji awal mashhur huwa al qawl al awal dafa am ñu wax ji gën a jaat juddewul Mbàkke Bawol mi ngi juddoo ci dëkk bi ñuy wax Gollare ci pegg Fuuta Tóor dafa am ñu ne wax ji moo gën a dëgër xam ñu ne Mbàkke Bawol la juddoo na waaye am ñu ne wax ji ñu mujj wax njëkk mooy juddoo ci pegg Fuuta Tóor ci fa ñuy wax Gollare kon loolu la ñuy wax ci ab juddoo jëmmi Soxna Jaara bàyyi wax naa ne Muhammad Buso la ñu bokk ci waa Buso bi amma abuwaa foofu Muhammad Buso al mashhur bi maam ma Buso mbokkam ba tey Muhammad Buso la tudd amma aqwa foofu Muhammad Buso al mashhur bi Sëriñ Buso mawlid fi am moom Muhammad Buso moom lay wax fi ne bàyyi na Soxna Jaara Muhammad Buso moom mu wax ne Muhammad Buso mi ngi juddu 1822 ci milaadi bu hijri am na ñu ne 1238 mu ngi wàcc génn àddina mooy mi ngi faatu ci 1895 mooy Muhammad Buso moom waxtu fi sanati 1895 milaadiya xam ni bi hijriya mi ngi 1800 bu hijriya 1312 bu hijriya 1312 la ne bi nga faatu nag mi ngi am 75 ans xam ñu ne 76 ans mooy Muhammad Buso xan umri yabluqu 75 aw 76 wadda fi ne fi Mbàkke Bawol moom Mbàkke Bawol lañ ko denc moom Muhammad Buso moom danay wax doomam ji nga xam ne ku baax la Cheikh Mbàkke Buso dama na ja taarix suñ Mbàkke Buso ku siiw la ku bari woon xam-xam la te ñu mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa la yaqul ibnu albar a Cheikh Mbàkke Buso muwarriqan taariq wafaati waalid Muhammad Buso waajuru góor ci Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Mbàkke Buso indi na ci ab bay def ko taalif nee na tuufiya waalid am shubba sosi ci la faat xane zin umrihi am ni dundam ba mu ngi tolloon juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar xene zin la wax zin qiila kunha hayyun dundam ba mooy 75 ans googu mu wax da kaaf googu 20 la nga boole googu nun 50 70 la ak xëy googu juróom mi 75 ga mu waxoon fële kon boobu ñu toog bu ñu duggee dana gën a yaatu léegi soxna si taxaw ñu bëgg a dugg ci jëmmi waxtaan ngir màggal Porokhane Soxna Jaara moom la ñuy dellu si waat ko leer ay askanu waajuram wu góor yooyu ci lañ nekkoon ak yaayam Soxna Jaara wax nañ la na la turam ak askanam jaar nañ ci juddoom ak fam siso li nga am njàngam nag ñu bëgg jee laal tuuti bala ñu dellu ca jikko yaa melokaan waa nu mu doon jaamu yàlla ak nu mu nekkoon ci kër Maam Mor Anta Sali
neen soxna si jàng na alquran ju tedd ja alquran ju tedd jàng na ko ci waajuram wu baax wa waajuram wu fegu wa sàmmoon boppam xamul caaxaan duraan koy jege duraan koy laal waajuram wu tedd moom soxna Jaara ko moo tudd Aysatu Waalo Mbàkke ñu Aysatu Waalo Mbàkke moo jàngal soxna Jaara Buso alquran ci lii la sëriñ Fàllu wu Mbàkke waxoon ne baaxuk soxna Aysatu Waalo Mbàkke ci la ñu yàlla xewalee yaay ju baax ji mooy soxna Jaara Buso wala maam Jaara Buso wala Maryama Buso ba tey nee na waajur wu baax wi fegu wi yiw wi téye boppam te mooy soxna Aysatu Waalo Mbàkke ci la ñu yàlla xewalale soxna Jaara Buso mu baax mi di waajuru Sëriñ Tuuba di waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke soxna Aysatu Waalo Mbàkke moo jàng soxna Jaara Buso alquran ba mokkal ko xereñee ko mën a bind ay kaami nee fukki at soxna Jaara bind na ci ay ci mokkal na ci alquran bind ci ay kaami diri bi maamee fukki at kese taalamati sayyidatu Maryam alquran alkarim ala yeddi walidatiha alkarimati salihati alafifa soxna Aysatu Waalo Mbàkke التي قال في حقها الشيخ محمد فاضل مبكي بالصلاح صنع عيشة والمبكي من علينا بمام جار الله بوسو حتى أرقنته حفظا ورسما ثم نسقط وجانغ نقل القرآن موكل بنكو كامل كو قرنيكو وهي في حدود 10 سنوات من عمرها بموكل القرآن بناي كامل فكار تلاتول وغناركو تي وغن ولف كما في سن من والدتها كتاب دلائل الخيرات لإمام الجسولي قبل صحابها إلى منزل الإمام موران تسليم بك العالم العلامة نين سونا جار ni mokkal alquran bind nay kaamil yu bari njëkk muy dem kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke ne noonu mu ko defee woon moom soxna Jaara noonu lu mokk leen téere xam-xam téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat téere bu am solo ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi façon julli ci Yonent bi gën a manqué tur Yonent bi yëpp man ko indi moom Dalaa'ilul Xayraat ba téere bu am solo la moom Dalaa'ilul Xayraat booroo ci Masaalikul Jinaan da ko fay tudd ne ko ñëw imaam Jasuuli moo ko def njëkk soxna di dem ci kër borom këram te mooy Maam Mor Anta Sali Mbàkke njëkk soxna Jaar di fa dem li wolof di wax sëyi rek njëkk muy dem ci kër borom këram kooku ne mokkuloon na alquran binday kaamil man alquran xereñee ko mën a bind mokkuloon téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat boobu Maam Mor Anta Sali Mbàkke nee na borom xam-xam la xamlekat la nee na li nekk ci ay ngëneelam nee na xalima bind ko lott na ci wax ay mayam yu bëri ak jalooreem ya ak ay jëfam yu màgg ya njëkk ci lislaam nee na loolu moom jomb nañ ci wax ko moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke allazi kallat axlaamu an taharrara masaayahu wa manaqibuhu wa amalu aljalilatu allati qaddama lil islam ba tey am na ko ñu wax tafsir Mbàkke Ndumbe ba tey moom jàngal na leen alquran saalifa sakor kama taalamat ma baari wolo ne yéen tàmbalee xam-xam mi nga jàngee ci tafsir Mbàkke Ndumbe xata asbar alimatun baria mutabarra fi shatta funuunil ulum mujj ni jàng xam-xam yëpp moom soxna Jaara ba géeju ci xam-xam xam na nga gars yi majaali si doxalee rek fànni xam-xam yëpp jàng nga leen dégg leen xam ko man ngoo jàngale naw luxa fiqh tawhid haruud balaaga mantiq usul demet yëpp géej na ci ba mën koo leeral mu soxna Jaara ba
léegi mi ngi ko bàyyi ñëwaat ci waajur wu jigéen bi mooy Aïchatu Waalo Mbàkke ni mu doon dundee fi Madina bu soobi Aïchatu Waalo Mbàkke moom ni mu doon dundee kër boroom këram mooy dund bu yéeme la woon kër sëriñ Buso doon fay dundee ak jikko mi rafet ya léegi gaa yi ne doom yaay ñu bàyyi waar ko xel jigéen suñ mbokk jigéen dañ ko bàyyi xel bu baax de doom yaay ja la Alxuraan waxoon waajur day tànnal doom yaay ju baax waajuru góor day tànnal doom yaay ju baax noonu waajuru jigéen mooy tara mënee tànnal doom waajuru góor ko dañ koy waxee ci biir Alxuraan mbay mooy kem ni ñu bàyyee tool nee gàncax gu baax danga koy def ci jiwu baax danga koy def ci suuf su baax muy ne gàncax gu baax ko mën nañ ko misaale ñetti anam ci waxi mbay sax dana xaw a jaax waaye mën nañ ko misaale jëmmi nit ki ñett la baay ja mooy jiwu wa yaay ja mooy tool ba te mooy suuf su baax sa doom ja mooy gàncax gi génne ci biir suuf su baax sa ak ba jiwu duggee ci biir kon waajur noonu la demee détail wolof bii moo ci gën a yaatu te moo ci gën a leer teg ci baay ji mooy jiwu wa yaa nga war a ji ci tool ba yaay ja mooy tool ba gàncax ga cay génn mooy doom ci kon moom la Alxuraan waxoon suuf su baax nga def ci gàncax gu baax nga def ci jiwu baax laa bëgg wax suuf su baax nga def ci jiwu baax gàncax gu baax génn jiwu bu baaxee nga def ko suuf soo xam ne baaxut doo fa am dara wala la fay génn du baax kon góor boo baaxee wutal ci soxla su baax doom yi juddoo doom yu baax waxin wóoru li bëgg waxee wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi walladi xabusa laa yaxruj ila nakida Alxuraan loolu ko kon maa ngi tolloon ci soxna Aïchatu Waalo kaane waalidatuhaa soxna Aïchatu Waalo Mbàkke ta'iishu fi madinati Busuubi maa sëriñ Busuubi ilaa talaqat bi jawaari rabbihaa fi aami 1884 dafa am ñu ne soxna Aïchatu Waalo Mbàkke ñu doon dundee ci kër madinatu Buso mooy ci Busuubi ànd ak borom kër nga tudd ma Busuubi ba keroog suñ borom di dogal soxna sa wàcc liggéey ci 1884 atam junne ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak ñeent ci milaadiya ne ñi ngi denc waajur wu jigéen woowu dëkk bi ñuy wax naawel mi ngi nekk diggante Kaffrine ak Kaolack ci wàllu fa ñuy wax waadi badat wala waadi badda mooy badat rek waddu fi naawel lati taqaw baynal Kaffrine wa Kaolack janba waadi baddat léegi mu génn ci soxna Aïchatu Waalo Mbàkke mu delluwaat ci soxna Jaara Buso jëmmi soxna Jaara Buso nee moom mi ngi waaw comme mi ngi nekkoon ci yaayi soxna Jaara Buso te mooy soxna Aïchatu Waalo Mbàkke wax na la ni mu doon dundee ci kër Buso bi moom wàcc na liggéey moom Aïchatu Waalo Mbàkke ñi nga denc dëkk bi ñu wax naawel diggante Kaffrine ak Kaolack moom Aïchatu Waalo Mbàkke moom ñaata at la dund bala maa dellu ci soxna Jaara moom mottali yaayam ñaata at la dund doog a génn àddina léegi moo doog a delluwaat ci soxna Jaara Buso Aïchatu Waalo Mbàkke mi waajur wu jigéen ci soxna Jaara moom mi ngi dund téeméeri at ak fanweeri at waxewuñ ko ci bànneex ñu bàyyi ko xel de waxewuñu ko ci bànneex waxewuñ ko ci nattale waxewuñ ko ci tombe waxewuñ ko ci xalaat lii may wax ci téere laa ko teg dana am ñum jaaxal nag ci téere lañ ko teg soxna Aïchatu Waalo Mbàkke mi ngi dund téeméeri at ak fanweer mi ngi saxoon ci jàng xam-xam
ak jàngale ci diiru nee mi ngi doon jàng xam-xam ci diiru téeméeri at yooyu jàngale ci la sax loolu moo waral waykat bii bu doy waar bi te yéeme ci xam-xam di sëñ Moussa Ka ci la wax ñaari bayit yi may bëgg wax ci waxinu wolof danaa ci ñëw ci kanam waa chaq moom soxna Aïchatu Waalo mi'ata wa salaasina sanna wa daamar fi taalimi muddata tabliqi mi'ati sanna wa lizaaka yaqulu al mu'arriq wa shaa'iru al mufliq sëriñ Moussa Ka rahimahullah sëriñ Moussa Ka wax na ci waxinu wolof waajur wu jigéenu soxna Jaara Buso mooy soxna Aïchatu Waalo Mbàkke xam ñu ne Aïcha Waalo Mbàkke ba tey loo ci indi baax Aïcha mooy Aïcha sëñ Moussa Ka wax na ci ñaari bind ci wolof nee na soxna sa fóore la dadaa sol yére ya di tëralal donga ya mbooleem téere ya soxna sa fóore la dadaa sol yére ya di tëralal donga ya mbooleem téere ya yére na jàpp ne yére jot wàcc la muraar muuru bokkut ak jigéen ñi nga xam ne moom la ñu xam di sol yére gàtt ak daggit ak yére yoo xam ne say cër day feeñ ak xolli sa yaram waag yëpp lii nii soxna yu baax yii daawuñ koy def kon jigéen ñi jamono ji am na soxna yu baax yu ñu rey kanaa xeetu caay-caay nag ñoo nekk ci ñoom kon ñu bàyyi ko xel ñoom jigéen ñu baax a baax am na ñu ñu rey dégg nga ko de daan sol yére jot ya te jigéen ñett mooy colaam na ko bàyyi xel ñett mooy colaayam dinañ ñëw ci kanam ak kanam leeral la ñetti colaay yooyu bu fekkee maanaam fañ fay toll dana ko mën a mat ñett la yére bi na gudd muy benn wàcc jot soo yaram du feeñ na yére bi maanaam yaatu bu mu xat soo di marqué muy ñaar yére bi na fat bu mu yaraax ba soo di feeñ ñetti colaay mooy colaay jigéen bu ci manqué rek dara baaxu yére bi na jot mooy na gudd wàcc kon bu gàttee baaxul kon jigéen ñi sol yére bu gàtt mu ngi noonu yére bi na yaatu kon bu xatee baaxul day mel ne sawara muy marqué yére bi na fatt kon bu mu yaraax bu yaraaxee sawara day feeñ ñetti colaay yi la jigéen war a solo jigéen ju baax nag ju yiw ñetti colaay yi la war a solo na boo solo yeneen yu bokk na ñett yi seen contraire foofu lim la wax dana feeñ sa jëmm te loolu day mujj doon loo xam lu haram leen loolu sëñ Moussa Ka waxoon lii soxna sa fóore la daan sol yére jot ya di tëralal dongay mboolem téere xam-xam bu ne jàngoon na kooku mooy kan moo la maama Asta Waala nday soxna jaara bu doonuk moom bu dul konoog moom kenn du sampi daara bu dul konoog moom kon kenn du sampi daara macha Asta Waalo nday soxna jaara bu dul konoog moom kenn du sampi daara loolu waxin wolof la moo tax kon wax nañ la yaay soxna jaara léegi soxna Aïchatu Waalo Mbàkke nim daanu ci solo moom ci la ñuy dolli détail bala maa ñu jukkoy soxna jaara ndax li ma wax ci yaay ji yëpp jàppal ne mu ngi ci soxna jaara doonte ñëwaguma ci soxna jaara jàppal ci melokaan yi ma la wax ci yaay ji nga jàpp ko jàppal ne mu ngi ci doom ji te mooy soxna jaara ndax waxoon naa léegi ci gannaaw na la doom nday ja rek يعني كان صنع عائشة Waalo Mbàkke حالمة متحبرة تلبس جلابيب كشفة وتعلم تلاوة عجم الكتب ولولاها ما أقام عاد الكتائب أو مدارس dana Aïcha Waalo Mbàkke mi waajur wu jigéen ci soxna jaara borom xam-xam tukku géeju woon ci xam-xam la daraan sol yére jot mu jàllaabe yu fatt ya diraan xam ne taalibe mboolem téere ya ne mu doonu toon moom kenn du fi taxawal daara wala école de
kem ni ma ko waxee ci waxin wolof léegi léegi kon dañuy jógee ci soxna Aïssatou Walo Mbacke dañuy jógee ci Aïssatou Walo Mbacke delluwaat ci soxna Jaara Buso ndax faaw nit ki bala ngaa mën a wax ci moom da nga wax ci turam nan la tudd askanam dugg ci askan wa yaatal ca dugg ca baay ja dugg ci yaay ja léegi nga duggaale ci nijaay ja te Tafsir Mbàkke Ndumbe jaar nañ ca léegi nga doog a dellu ci nit ki tax ngay wax kon waxin woowu lañ demee xam le nañ fu mu dëkk Porokhane la dëkk wax nañ fu mu juddoo wax nañ maanaam jëmmi soxna Jaara dañ la wax fan la kañ lañ ko denc ak ñaataat la am moom soxna Jaara waaye wax nañ la waajuram fan la dëkk wax nañ la waajuram diggante Kaffrine foofu fi nga ko denc wax nañ la waajuram fan la jógee wax nañ la waajuram wan kan mooy papaam wax nañ waajuram kan mooy yaayam te mooy Aïssatou Walo Mbacke wax nañ la ko ak jëmmi Mouhamadou Bousso leeral nañ ko ñu bëgg a dugg ci soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru suñu sëriñ te mooy Cheikhul Khadim ñu naan ko Ahmadou Bamba Khadimul Khadim Khadimu Rasul Ahmadou Bamba yooyu yëpp day wane Ahmadou Bamba ku màgg la waaye nag moom nañ jaar ci soxna si rek si melokaane soxna Jaara Buso wax nañ ne tur waa askan wa fu mu juddoo ak fu mu sosoo léegi nag melokaane lañ bëgg ak jikko sifaata wa axlaaq wa asaamiya kon soxna Jaara Buso jikko ya ak melokaane lañ bëgg wax waxoon naa ci gannaaw léegi ne jigéen ñi am nañ kuñ mën a roy mu ngi nii ku mat a roy ku mat a jàpp ngi nii jigéen nañ ko jàpp moo ngi nii ñuy bëgg wata mooy soxna Jaara Buso soxna Jaara wax nañ la na la sang la te mu ngi tudd Jaaratulaay dëkkandoor bi yàlla bu jigéen bu lay tudd ku jeex tàkk ci yàlla moo dañ ci téego Jaaratulaay wax naa ne la soxna Jaara roytiif bu rafet la soxna Jaara jaamu katab yàlla la te daraan sellal nag te booy jaamu yàlla te selluloo ko amul njariñ jaamu katab yàlla daraan sellal bismillah soxna Jaara jaamu katab yàlla daraan sellal ci jaamu ga nee na daraan dox ci yoonu yaayam ni daan doxe waxoon naa ko ci gannaaw léegi ne la yaay ji la ci ne moo ne ci doom ji waxoon naa la doom ja nday ji ku njëkk yu baax ya ma waxoon ci yaay ji mbaax ga fegu ga am diine ga jaamu yàlla alxuraan ja xam-xam ba jàngale ba gàtt làmmiñ gàtt tànk sol yére jot te yaatu te fat moom la daan yaay soxna Jaara def kon soxna Jaara moom mi noonu la daan def kon jigéen ñi nañu roy ci soxna Jaara Buso soxna Jaara ku bari lu daan julli guddi la de te lu jafe la rawa góor ñi sax am na ñoo xam ne fi nekk julli guddi da leen jafe rawatina ak jigéen nag di ko def soxna Jaara Buso daraan taxaw di naafilu guddi ya daraan bëri lu mu daan woor te boo dee ci Minanul Baaxil Xadim ba ne soxna Jaara jamono bi mu ambee Seexul Xadim nee na ak bi mu koy nàmpal kooku daanaka gisul foo xam ne soxna si daraan koy naan bëcc wala mu koy lekk nee na lu dul ngànt la daan koy boo dee ci Minanul Baaxil Xadim boo ko yëre dana fi indi waxin woowu ngànt rek moo daan koy def xanaa lu mel ni ngàntal jigéen moo tax mu daan lekk bëccëg wala mu koy naan jëmmi soxna Jaara moom diraan naafilu guddi ya diraan woor bëccëg ya jigéen gu fegoo la ku amoon diine la te bëri diine lool ku daan dëggal waxam la waxam mook jëfam ñaraan bokk waaye du daan wax jëf lu wuteeg la mu wax ku mënoonu muñ la te du daan dàgg santeeg maanaam kenn moo xam góor moo xam jigéen du daan werante du daan dàgg sant wax naa gàtt làmmiñ gàtt tànk mooy jigéen ji ma leen wax du daan jëw kenn de jigéen ji yeewuloon te muusoon lool jigéen la joo xam ne daraan taxoo julli juróom daraan koy matale que fi ne ñu bàyyiwaat xel ñoom jigéen ñi ma toll ndax ki ñu wax jigéen la te lépp ci jigéen ñi ñooy dem Porokhane di màggali te ñëpp ci jigéen ñi soxna Jaara bëri nañ fa soxna Jaara ci daara moom kenn du leen wax dara ndax ñu ngi ci yoon wa soxna Jaara ci daara jeew ci daara maam Jaara ci Porokhane ña ngi ci yoon wa ñu ngi jàngal Alxuraan di ko mokkal ñu ngi jàng xam-xam ñu ngi sàmm seen bopp ñi nga am diine ñi nga am yar ñi ngay muur di sol jot ñooñu kenn du leen wax dara waaye yeneen jigéen ñi fa jógee dem màggali ñoo tax ñu wax ñu bàyyi ko xel ki tax ngeen màggali ko
wax nañ la jikko yi ni mel jikko yi mu yoroon jikko yu mu làmboo mbaax ga ragal yàlla ga jaamu yàlla ba jàng alxuraan man ko mokkal ko bind kaamil jàng xam-xam mokkal ko jëfee ko bari xam-xam lool sàmm ndigal boromam sàmm ndigal jëkkëram boole ko dimbale dongay ca daara ja lii gisuñ geneen jigéen ju ko def kon jigéen ñi jéem leen roy am na loo xam ne nag boo ko waxee seytaane day taxaw ñu ne kii kenn mënut a mel ni moom kenn mënu koo roy loolu de su ko wax nu yoon sanadram kenn meloon na moom te suñ borom diggal nañ ci biir alquran na roy la yuruntum ndax roykat bu rafet la laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana tey loolu moo xew ci soxna si yéen jigéen ñi roy leen ko baax a baax a baax ngeen bàyyi xel jikkoom yaag lim doon jëfee ndax jigéen nekkul maanaam warul muy feeñal taaram jigéen warut a sol lu bon jigéen warut a sol lu gàtt warut a sol lu xat warut a sol maanaam loo xam ne waraam day feeñ kon jigéen warut a xeesal jigéen warut a wax ju bon warut a xas jëkkëram warut a toroxal jëkkëram warut a wax ju ñaaw jëkkëram warut a mere jëkkëram warut a tumaal jëkkëram warut a ko xool bët bu bon kon jigéen yi warul koo def jigéen ñi néegi seen nañ bàyyi xel lii may wax sa jëkkër loo war a def fu mu sonnee wala mu jaaxle yaay jigéen ji war a daral xelam delloo ko ci maanaam delluwaay bu rafet xel mu dal mu xam ne kam bàyyi ci kër gi de doy na ko sëkk fu mu jaaxlee dellu ci moom daa bëri na jigéen yoo xam seen borom kër suba teel lañuy xëy génn kër gi buy ñëwaat kër gi guddi la te buñ ñëwee seen xel lu dal dañuy jàqatit jigéen ñooñu baaxuñ de ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon jigéen ñi am nañ ko ñu roy nañ ko bàyyi xel soxna Jaara duraan dàgg sànd duraan wax ju bon duraan koy jege xamul ko te ci askan mu baax lu bokk moo tax li am nag yàlla may ko ko waxoon naa duraan matale julli juróom duraan naafe la soxna Jaara jigéen ñi joo xam ne ku kawe ay yitte la ku bari yitte la te yitteem yàlla ndigal yàlla jaamu yàlla ak ndigal borom këram ak alxuraan ak xam-xam ak dimbale dong yi ci daara ci ndax danga naan dégg waykatu wolof danaan am na waykatu wolof bu naan wax ne soxna Jaara bu aaye waan dong dañuy rakkaaju ndañ garab ya tey juuru waaye kenn du ci gaañu soxna Jaara bu aaye waan dong dañuy rakkaaju ndañ garab yi tey juuru waaye kenn du ci gaañ mooy ña ngay daaw di tëb di dal di kontaan waaye kenn du gaañ lekk gu bëri garaan soxna Jaara di togg lekk gu neex garaan soxna Jaara di togg root gum daan rootal dong ya fóot gum daan fóotal dong ya dimbal gum daan dimbal dong ya moo doon mu nekkoon xaritu dong ya lii moo ko waral doon tam ne ñeneen ñu baax ñu fa nekkoon waaye dama am loo xam ne yàlla na dangay faral def danga am ñu baax waaye nag dana am ñu la gën a kii ne soxna Jaara noonu la féetoon dong ya moo tax waykat wolof bi waxin woowu kaana sayyidatu jaaratullaahi buso qudwatan hasana yéeni kaanat qudwatan hasana la bëggoon wax wa abidatan qaanitatan muxlisatan fi ibadatiha lillahi alxaaliq saara ala naajil walidatiha fi qiyaami lleyli wal iksaari min assawmi xafifatan mutadiniyatan sadiqatan fi aqwaliha wa afaaliha ba tey bu doon nee ngeen xafifatun mutadinatun sadiqatun fi aqwaliha wa afaaliha fi aqwaliha wa afaaliha sabiratan la tujadilu wala taxtaabu ahadan zakiya alquran moo ñu tere jëw mais soom duraan wérante duraan dàgg sante alquran ne boo demee bay werante na nga ko defee werante wa gën rafet nga dàgg sante wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan la alquran waxoon illa billati hiya ahsanu minhu la alquran waxoon de dàgg sante ba gën rafet comme la alquran waxoon na qad sami'a Allahu qawla llati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah yi ba tey xeeti waxin la
wala tajaari billati ahsan ñëw na ci biir alquran alquran udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan ko ñëw na ci biir alquran soxna si duraan jëw alquran dina wala yaxtab ba'dukum ba'dan ñëw na ci biir alquran ñëw na ci biir alquran de يا الذين اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا نهي بعضكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه loolu ñëw na ci biir alquran soxna Jaara duraan jëw kenn ndax jëw sa morom mel nañ ko tiim sa mbokk mu dee nga koy lekk ba tey wax naa ne jigéen ju bëri yitte la waaye yitte ju kawe la te yàlla képp la jaamu yàlla ak liggéeyal borom kër nga ma foo ko teg man am naa ci tegtal bu leer nañ wa mimma yadullu ala zalika annahu lama qaala laha waaliduha waajuramu góor wa dana ko te mooy sëñ Mamadou Bousso daa wax soxna Jaara na ko dama lay may jëkkër joo xam ne jàngale katab alquran jëkkër joo xam ne jàngale katab alquran moom laa lay may mooy borom kër goo xam ne jàngale katab alquran la soxna Jaar yitteem ju kawe ja di ko waajuram waxee lii nee sul ubbi kaamilu alquran ba bi nga ko ubbee daa ree lan moo war a reega ndax daa façon ci biir xolam ne sama jëkkër jéem a jëm ab yuruntu laa fay jur ab yuruntu laa fay juri loolu bàyyoon xel ci xol ba te loolu façon ci xol ba aay bi alquran bii ba mu ubbee kaamil ba aay bii la daj aay bi ma dajal day wane ne yuruntu yi jeex nañ tàkk gannaaw yuruntu sallallahu alayhi wasallam beneen yuruntu du ñëw aay bi moo gagloo soxna si yuruntu yi jeex nañ tàkk gannaaw yuruntu bi sallallahu alayhi wasallam beneen yuruntu du ñëw te kooku mooy xaatimi nabi wa imaamul mursalin mooy yuruntu bi sallallahu alayhi wasallam ni aay bi moo gagloo soxna si waaye soxna si yokkatu de li moo tax yokkat baaxul gëm-gëm ak pas-pas loolu moo am solo ci nit heure bu ca gëm-gëm génneeg pas-pas dara des dut fa soxna si yokkatu de ba alquran waxee moom na ko yonent yi jeex na beneen yonent ñëw gannaaw yoon sallallahu alayhi wasallam soxna Jaar dafa wax ne sama doom jël gannaaw ko yonent jeex na dootuma jurati yonent sama kër borom kër waaye danaa fa jur doom joo xam ne fu ñu tudd ab yonent dañ ko tudd bisimilah ñu ñëw ci soxna Jaara loolu ñu wax nañ ci wolof ji leer nañ dañuy ni suñ tegtal ci biir alquran ak ci waxe lama qaala laha waliduha usawi jukki zawjan yuallimu alquran alkarim fa fatahati sayidatu almusaffa mustaqiratan bi fa waqafat ala qawli llahi taala ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما أي بموغل صون جارة فلما قرأت هذه الآية قالت لو لم يكن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم أنبياء لأنجبت من زوجي رسولا إلى يون صلى الله عليه وسلم بنيكون كم جيرونتي يكون سما جكر جدنا في جراب يرونت waaye nag suñu borom def na ay doom yu baax lañ de te doomi soxna Jaara yi nee na lott na ay jigéen jur doom yu mel ni doomi soxna Jaara bu sëy dafa mel ni dangaa bëgg a dugal question laaj ma ko maanaam bu ma la ci waxee kenn dana doy sëkk wala bu ma la ci waxee kenn nga téye sa gémmiñ nga doy na sëkk kenn rek te kenn kooku mooy Cheikhul Khadim mooy Serigne Touba mu ngi noonu de kenn koo kese su ma ko tuddee ci doomi soxna Jaara doy na sëkk nga téye ci gémmiñ gi kooku jigéen ñu lot nañ jur ci ku mel ni Cheikhul Khadim jigéen ñu lot nañ ci jur ko kenn ngi noonu te wax naa bu ma ko waxee mu doy sëkk nga téye ci gémmiñ gi téye gémmiñ gi doy na sëkk moom Cheikhul Khadim
ndax boo ne xaadim rasul nga cee teg mu ngi noonu de walakin jaalaha llahu laha awlaadan abraran salihin ajisatu nisa ay yaludna mislahum wa huwa cheikhul qadim radiallahu anhu wa cheikh habibullahi Mbàkke alladi qaala fi haqqihi wa fadailihi maa laa yaktubu bil qalam wala yaki bil lisaan ngeneelam xaqam wax nañ ci loo xam ne mëneesu koo bind ci xalima mëneesu ko net ci yow làmbañ wa sayyidatu fatimatu Mbàkke wa Maamoor Jaara Mbàkke al Bakar ku ci mel ni sayyidatu fatimatu Mbàkke doomi soxna Jaara lu bokkoon ak Maamoor Jaara ci ay doom lu bokkoon nee kon ñi ay doom la doom yu baax a baax lañ te yéeme yéem ma wax ne soxna Jaara ñëw nañ ci aw turam ñëw nañ ci aw askanam ñëw nañ ci juddoom ñëw nañ ci ay jikkoom ñëw nañ ci ay melokaanam léegi mu des ñaari pàcc wala ñaari tomb wala ñetti tomb bi ci des mooy soxna Jaara jaamu yàlla ni mu doon koy defee sax laal nañ ci woorkat la jullikat ma daraan julli juróom daraan naafila guddi ya ku kawoon yitte la waaye dañ ci laalaat yeneen xeeti jaamu yàlla yoo xam ne daan koy def ba tey ci wàllu koor ak julli waxoon nañ ko waaye kii da ngay ñëw remisi waat ko bu ci ñëwaate beneen dars danañ ci ñëw ci jaamu gi doon jaamu yàlla ak kër Maam Mor Anta Sali nu mu fa nekkoon ak ba muy génn àddina moom soxna Jaara ñaataat la amoon yooyu danañ ci ñëw ak wujjam yi newoon ca kër ga kër Maam Mor Anta Sali wujji yam ci fekkoon ku ci mel ni Soxna Anta Njaay yooyu danañ ci wax mbir ya xewoon seen diggante yooyu bare danañ ci indiwaat beneen jamono incha allah dañ mottali tomb bi dañuy taxawlu foofu in uridu lil islam astataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib